fitnaal nañ ko duma nañ ko rey nañ ko tëj nañ ko kaso defe naa amagul Sénégal muy ñaar bu war a tax ñu def 1 minute jagleel leen ñaan ma boole ci nag sàkku ñu ñaanal suñuy soldaar yi nga xam ne tey ñi ngi aar réew mi rawatina fële ci Casamance à chaque fois ñu dégg ci ay bakkan yu rot muy suñu armée nationale. di ay jàmbaar di ay patriote waaye nag di armée boo xam ne armée républicaine la kenn du musa toog Sénégal ba dégg ne armée bi ma ngay jiite ci kaw population bi te bis bu ne ñu ngi risqué seen bakkan ngir ñun ñu am kaaraange kon ma bëggoon ñu dajale ñooñu ñëpp néew ma 1 minute de silence dama ne 1 minute de prière
kenn ku nekk ci sa gëm-gëm ci sa diine ñu sànni leen ay ñaan bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Laata may sori ci kàddu gi dinaa dellu ñaanal leen ñu defaat 1 minute de prière ndax ñu naan ma dërëm bi fan la jógee musuma jël dërëm bu mel noonu ci àdduna musuma ko def te duma ko mës a def abadan te amul lu ko jar te yéen it bu loolee soo maa ngi nuyu suñu kilifa suñu sëriñ Aïdara Mbacké mi nga xam ne këram a ngi nii dendee place bi di kilifa bu ñu naw bu ñu sopp bu yaatu bu ñuy ñaanal di ñaanal réew mi saa su ne di ko ñaanal yàlla guddal aw fanam yokk ko wér gu yaram teg ci nag di remercier coalition Yewwi Askan Wi bu la leen soo rek naa leen wax tey tuuti ci man nii faral ma ko def de faral ma ko def waaye fi ma jëm moo tax ma leen wax tuuti ci man kenn musuma dégg wax ci sama mbokk waaye sax saa su nit di wax wala wax ci man ma ne ko bul wax ci man waaye tey dinaa wax tuuti ci man ndax yéen ñëpp xam ngeen ni maa ngi tudd Masar.Sonko maa ngi tudd Masar.Sonko di Sénégalais à 100%. juddoo ci réew mi yaroo fi màggee fi jàngee fi su ma fee génn wala su ma génnee nit yu gàtt gàtt yàlla may ma nag ma dëkk fépp ci Sénégal sama waajur bu jigéen di bawol bawol di siin siin di gànjool gànjool kon ma ne Sénégal ba mu ne yàlla def ci mbaaxam xiir ñu ci politique. Salaamaaleykum. Merci beaucoup. On enchaîne toujours dans la dynamique de la résistance. On donne la parole à monsieur Cheikh Tidiane Dièye. ñu leen di wax ne leen xeex bi du seen xeex bi du xeexu Ousmane xeex bi du xeexu
askan wi. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.